Blessing number 1 di Bawal. Wow! Yanko mi ku ne xam na ne dafa am bés le 25 bii nu jëm muy samedi ci diggante moom Marley ñu signature bi neex lool ma dégg sa waay li mu la yëbbante kera yaagaan fa ma an fa def direct te yaakaar naa site bi direct la war a def lépp ki nga xamante ni mooy sa adversaire dégg nga li mu la wax nee na daan rek la seq ak yow dama xamul da nga ko koy yombalal wala di nga ko nangu wala lan nga koy wax mais moom daal décidé na nee na daan rek la seq ak yow. balaa may tontu gum loolu damay nuyu waa koñ bi yëpp di leen sant di leen gërëm di waa koñ bi aw ma seen fay quoi du ko teel maa jël nuyoo bi di ko jiital Oli seen grand Oli ak Gora Thiaw ñoom Xaarim Thiaw Moustapha Thiaw ak famille Thiaw yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñoom Lamine ñoom Serif gars yi maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw ñoom Ibo ak Ahmed ak Amadou Bakar maa ngi tam ñoom Alpha maa leen nuyu bu baax di nuyu sama xarit Bakary Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Faye alliance Koulibaly maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Ndiouga di nuyu Dabaro di nuyu Ahmed Fibreur waaw di nuyu gars yëpp ñu ma àndal quoi waaw maa ngi nuyu ak Ibrahima maa ngi nuyu Ibrahima Yaxu ko moom bu ko nuyul moo daf may rey quoi bala baax dama ko fàtte waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax waaw di nuyu ñoom Babacar ñoom Jibi maa ngi nuyu bu baax maa ngi tam Xayral FC maa ngi sant leen gërëm parce que lii sax da leen bett tey lañ koy doog a préparé kon loo may wane man dañ maa yëg quoi maa ngi jiite nuyoo bi si suñu président Sidi Diatta ak ñoom Paa yaay maa ngi jërëjëf waaw jërëjëf ginnaaw na yow bi li la sa adversaire yëbbante gara maa ngi ànd foofu nee na daan rek la seq ak yow sequt ak yow leneen non lu ma si wax loolu bëriwul kooku day duul saaga yàqamte xeex la quoi man saaga laa yàqamte xeex la moom moo gën a xam man maay kan jour boobu yàngu du ñëw de kulu naa bi mooy ñëw du dof bi ak gré kulu naa bi mooy ñëw bu dof bi crési bi mooy ñëw kulu naa bi micro bi yeeg ñëppay ñëw bu soobee yàlla mbër boobu xoolal du ci xoolal kooku ni ko gaay moom du ci ñun ñooy lépp bu bés waa na taxaw rek ci def lépp moom loo ca dooce bi lañ koy ndil moom dafa am lu ko wax nga ne ko daal yow yaa sa jabar yaa ngi ne koy seetaan ci TikTok lan la ne lay seetaan ci TikTok bi non samay fans lañu samay fans lañu man rek lañu topp bu guddee inam tëdd naraw moom ak jabar gi yëpp samay fans lañu man rek lañu topp ci bi lañ koy barki Mame Cheikh Fall bu dimanche bërëm reere samedi inshallah bërëm ñaari combat 4 combat la am 2 victoire 2 défaite ñu ñëw ak moom ñu ñoom ci gën caacolo ay ñoom bu laawu ci yow loolu lay toog ñu ñoom sax wallahi xoolal lamb moo wul dëgg mais du mën a moom wallahi lambam lobi rek dëgg dinaa ko woon nag bu ko munee dinaa ko duma dinaa ko daan te man du ma wax dëgg dama bëgg maa moom mu bëree xeex ba pare doo ko bëree amateur yëpp kontaan yow mii ñi nga xeex ak ki nga xamante ne mooy Marley jagaar na ko Marley xeex ak moom man du ma wax lu ma deful boo xoolee sama combat yëpp damay xeex damay béy te Grand laa dëkk Grand amul ragal man fi dem dëgg laa damay naaw damay béy damay lapp wallahi du ma la moom lan moo waxul dëgg rek te jour boobu lay xam ne man du ma la moom dinaa ko teg lu métti doo ko daan yow mii di nga xeex ak Marley daan wallahi damay xeex ak moom lu may wax lu dëgg la si man lu may wax la lu dëgg la si man damay xeex ak moom ba pare doo ko daan baal ba la 11 mai xoolal ñu ne yow kañ la 25 janvier la da ngay bàyyi ba la 11 mai ngay doog a feetu nekkul ci la 11 mai nga naan Marley bon nga war a dem tuxi buñ la jàppee ba bàyyi la nga xam ne doo jërëm moom daal ci gën caacoo bi ñun moom lañ soxla bëgguñoo sax wax lu ñaaw barki Marley lan ngay waat ci li nga xamante ni mooy bés bi pour ñu jàppale la soutenir la parce que mbër bi buy dem ci li nga xamante ni mooy bés day soxla ñoo xamante ni dana koy jàppale waaw man damay woo sama patron rek Jibi lii mu ñëw jàpp si liggéey yi
gars yëpp dem sama booy yëpp dem dañoo jàpp si liggéey parce que lamb léegi lamb noonu la doxee lamb du ay palmarès wala du kii promoteur yi seen intérêt la ñuy xool ku leen jaay ticket la ñuy bëgg ñu mën la tëgg waaw sama promoteur maa ngi koy woo baax a baax mention spéciale nag Papa Laye Thiam jàpp na si combat bu baax a baax waaw Papa Laye Thiam jàpp na si combat bu baax maa ngi woo tamit Oli Derkale maa ngi koy woo bu baax si combat bi ak ñoom Pa Modou Faye maa ngi woo bu baax maa ngi woo tam waa Tranger ak waa Carton ak waa Roch Bis ak waa Café ga ak waa FIFA waaw ma fi akulu naay maa ngi woo bu baax a baax maa ngi woo tam Aliou Abakar Ñambe maa ngi woo baax a baax maa ngi woo tam waa Léona maa leen di woo baax waa xaar yàlla di lii nag spécial ngay bëre grand combat bi bu la waree booloo tuuti la waral pour prochain combat ñu mën laa tëggalaat combat lu mu gën a gaaw waaw mooy loolu parce que loolu bu jaay waa grand bi jàpp xam ne seen doom mooy xew la quoi waa xaar yàlla day ñëw jàpp si bu baax a baax boo yóbbu dam parce que lamb leen comme lu wax rek lamb booloo la quoi na gars yi jàpp si liggéey yi parce que ay tout temps la ñoo am na ñoo xam ne liggéey yu baax nañ si jàpp maa ngi nii tam waa Robile waa ñoom Petit Lo maa ngi jiital nuyoo bi Petit Lo quoi waaw bu mafia carton bi maa ngi kii bu baax maa ngi bëggee bu baax nii nag maa ngi nii tam Meng maa ngi nii Mohamed Meng maa ngi koy nuyu baax a baax tamit waaw kii FC Xaar Yàlla bokk maa ngi koy nuyu baax a baax waaw ak Fils de Bari maa ngi koy nuyu sama rakk waaw mooy loolu waaw Kirikou kii man ak moom dañoo yàgg ñëw Kirikou kii man ak moom dañoo yàgg kii sama bés su ma waxul sax day ñëw man ak moom depuis sumbe jur la quoi bu gàtt bi waaw mooy loolu quoi naka gars yi seet si jox ko combat bi dañ ko jox combat quoi waaw ak Fils de Bari waaw sama rakk Fils de Bari waaw barki Serigne Bamba laa la waatal nii buñ ko jàppee mu xam ne motul Bamba barki Alaaji Fall ñoo ko gën a feebar fuuf bu wobu bi mooy ñëw mu dox mais am na ñu pat waaw maa ngi woo tamit Ahmed Bibira maa ngi koy woo bu baax bu ñëw jàpp si combat bi maa ngi koy woo Bébé Laye maa ngi koy woo bu baax bu ñëw jàpp si combat yooyu mooy loolu quoi ak waa Casino maa ngi di woo maa ngi woo Gabi tam mu ñëw jàpp borom nag yi mu ñëw jàpp si combat bi maa ngi woo Daburo tamit waaw mu ñëw jàpp si combat bi quoi ak ñoom Diogo yëpp mu ñëw jàpp si combat bi maa ngi woo tamit Ibrahima Yaxu maa ngi koy woo Aliou Asou Lawbe maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi waaw